Good afternoon guys, bonsoir les gars. Donc voilà, tey ñu ngi dellu si waat ak yéen ak beneen vidéo bes tax en anglais. Vidéo bii nii li ñu si bëgg a partager ak yéen gars yi mooy ay baat yu am solo en anglais, baat yoo xam ne bëgg naa képp koo xam ni yaa ngi seetaan vidéo bii nii nga seetaan ko ba mu jeex tàkk su ko defee lañ si partager nga mën si jariñu pour ëllëg sa làkkum anglais gën a mën a yomb. Mais balaa boobu yow bi nga xam ni yaa ngi seetaan sama compte TikTok tu ma soo abonné maa ngi la ñaan nga abonné si compte bi soo abonné nga partager aimé daal di commenter. Aca ñu dem. Nan la ñuy waxee si anglais wax naa la ko ay yooni yoon. wax naa la ko ay yooni yoon tubaab danaan je te l'ai dit maintes fois je te l'ai dit maintes fois wala je te l'ai dit plusieurs fois je te l'ai dit plusieurs fois wala je te l'ai dit maintes fois olof danaan wax naa la ko ay yooni yoon ni ñu koy waxee sa anglais danga naan I told you about it over and over I told you about it over and over I told you about it over and over mooy wax naa la ko ay yooni yoon tubaab danaan je te l'ai dit maintes fois wala je te l'ai dit plusieurs fois. Donc mbokk yi li leen bëggoon tey partager ak tey yéen si vidéo bi ne en anglais mu ne ko baat yu gàtt yu am solo moo bëggoon kenn ku nekk si yéen jëm ko comprendre xam ko su ko defee làkkum anglais gën a mën a yomb. Thank you guys, see you next same day same time, bye bye. Mais beneen yoon ak yeneen vidéo abonnez et partagez les gars, commentez. Thank you.